shout it. Hey, Kulu Kenke, Wahal Wai. Foot, foot, ay, foot, ay, wai, foot, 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 ay, yo, foot, foot. Kulu Kenke, hey, foot on my fof. Dagate, udara si, udara talk. Nani? Hey, foot on my fof. Money, voom, voom, the regime biok. Foot on my fof. Ay, nye vat. Dagate, upa, ça sort bien. Ça va bien, ça dit. N'y a pas que fofo. Wi-Fi sur moto, Lambo, nous t'accord maintenant trois fois, ce niveau fatal. T'as capté ou pas? C'est la surface. Brr. Oh, c'est la surface. Brr, brr. Aïe, fatal. T'as capté ou pas? T'as capté ou pas? Brr. C'est la surface. Aïe. Let's go. Hey, fatal mo fofu. Sama fils nga dama lay tété. Dama di strop buma sax PC. Mo di defal Mbappé, waxuma la Mbappé. Hey, mbalit nga dañu lay balé. Balé, balé. Fa wéré fofu. Oulol sa cool té nga bay dul mu lo tout sul fessa sa douche. Hey, parena fép lu mo def day nice. Té mo flash mi biéni ice nga réw ngay jaay ha what the price. Mo ni what the price. Hey, fatal ko mama wu fofu. Yoru lo shit oh buma sax yoru. Jappul sa car rek taxo ni golu. Hey, mané fatal. Ñoo kay yëngal speech ñoo kay teural wa ñun ñoy pëndal ba so jo ta capté ou pas c'est la surface mané we mendi mané vum vum ne régime bi yox fatal ma fofu mané ñafat Rolls-Royce sur moto Lambo du ta ko man nañ trois fois c'est niveau fatal. Shout it.